waaw ba tey mbokk xarakat Nujuum Islamiya ba tey ñu ngi ci talaata fukki fan ci weeru mars 2026 11h16 foofu nag ca Israël gouvernement bu Israël moo jël benn loi urgent bu gaaw daal di teg benn daan boo xamante ni toll na ci juróomi atu kaso ci képp koo xamante ni dangaa publier photo wala ay vidéo ci bombardement yu mag yi nga xamante ni Iran def na ko ci biir Tel Aviv loolu nag gouvernement bu Israël da koo def pour gën a mën a nëbb perte yi nga xamante ni mu ngi koy am ci ay soldaaram ak ci ay bërëb stratégie am yi nga xamante ni Iran mu ngi koy bombardé journaliste américain bii di Tucker Carlson kooku moom mu ne Israël dafa nëbb carrément daf la ñuy tuddee raqaba askariya carrément ci yàqu-yàqu yu mag yi nga xamante ni Iran bombardé na ko foofu noonu fi nga xamante ni moom mooy Israël comme ni nga xamante ni dëkk golfe bi ñoom it dañoo nëbb yàqu-yàqu yu mag yi nga xam ne dal na ci kaw américain yi ak ci foofu noonu ci golfe bi nga xam ne Amérique ñoom ba léegi juróom-ñett kese lay fësal ne ñoom ñoo faatu or que ne lu faatu moom journaliste bi nee na àgg na ci ay téeméeri soldats américains ci golfe bi gannaaw bi leen Iran bombardé te ba léegi Amérique di koy nëbb ba tey mbokk yi ci xibaar yi nu ngeen gisee noonu ci beneen vidéo bi benn missile précise bu Hezbollah ni bombardé ministère de l'intérieur bu Israël ci quartier bi ñuy tuddee Beyti Shemesh ngeen gis noonu soldats yi nañ ñuy dawee beneen vidéo bi mooy yàqu-yàqu yu mag yi nga xamante ni am na foofu noonu ci Tel Aviv ci guddi biig gi gannaaw dernière vague missile yi nga xamante ni Iran door na ko fa naka noonu tamit am na beneen photo bu ma dugal mu nekk benn photo maanaam fi nga xamante ni moom mooy station satellite bu Israël nekk ci Tel Aviv ngeen gis noonu nu ko Iran bombardé ci 33e vague missile yi nga xam ne bi la station wàllum jokkoo la ci base aérienne yu Israël ak yi nga xamante ni moom mooy avion de combat yi ba tey ñu ngeen gisee noonu ci biir photo yi ma dugalal leen porte-parole armée bu Israël di Ifi Difrin ni mu dawee dugg ci fi nga xamante ni moom mooy seen xuntu yi ci biir Tel Aviv gannaaw bu sonnerie yi yooxoo lii nag mbokk yi daanaka mooy dundu israéliens yi dañuy daw ak génn rek léeg-léeg danañ am ay waxtu yu bëree bëri ci biir xuntu yi ndax Iran nee na leen da ngeen des ci xuntu yi du ngeen fa génn mel ni ay janax foofu mooy mujj nekk seen dëkkuwaay beneen vidéo bi mbokk yi ngeen gis noonu ma dugal muy Israël ñi ngay commencé di dindi caméra de surveillance yi ci mbeddi Tel Aviv yi ak ci quartier yi ngir rek bañ mu enregistré bërëb yi nga xamante ni Iran mu ngi koy bombardé ngir rek ay rapport ci ay pertement yu Israël àgg ci àdduna bi loolu moo tax ngeen gis ci vidéo bi armée bi Israël di dindi caméra de surveillance yi yu nekk ci mbedd bi pour nëbb àdduna bi lay xew foofu noonu ba tey mbokk yi dernier vidéo bi mu leen dugalal mooy nu ngeen gisee bato pétrole yi ci géej gi ni rangee toog foofu rek mënuñoo dem mënuñoo dikk puusuñ paasuñ loolu nag gannaaw bi nga xamante ni Iran tëj na géej gi waaw ba tey mbokk yi ci xibaar yi Ali Larijani moo tontu Donald Trump léegi ci menace bi mu doon def ci kaw Iran mu ne ko yow Trump yow xanaa xamoon ne ñun ay nitu Karbala lañ ñun ay nitu Imam al Hussein lañ ñun ragaluñ tiituñ say menaces yi nga xamante yaa ngi koy def mu ne ko yow Trump yow na nga xam ne ñun mënoo ñëw contrôle ba tey mbokk yi foofu ci Irak ña ngay amal ay dëj di dëjal martyr ya fa faatu ci combattant yu résistance bu Irak gannaaw bi nga xamante ni armée bu Amérique ak bu Israël bombardé woon na seeni base militaire gannaaw bi nga xam ne bi la résistance sonal na lool américains yi faat si ñoom lu bëree bëri ci bët gànnaaru Irak ak seeni base militaire yu nekk ci Irbil jamono jii may wax ak yéen mbokk yi maanaam ay tàkk-tàkk yu mag ñu ngi koy dégg fi nga xamante ni moom mooy capitalu Qatar ca Doha ba tey mbokk yi foofa ca Qatar ki nga xamante ni moom mooy porte-parole affaires étrangères bu Qatar moom moo xam ne jokkoo ak Iran dakkul moom xam ne Qatar dakkal na produit yu énergie dakkal na ko gannaaw bi xamante ni jeexital guerre bi egsi na ci moom ba tey mbokk yi ci xibaar yi am na benn bateau pétrole bi nga xamante ni ñu ngi ko bombardé ci côté waaxu Abu Dhabi ca Imaaraat ba ma ngay tàkk di suux ba tey mbokk yi Abbas Araghchi moo jokkoo sànq naataangoom bu Turquie Abbas Araghchi wax na naataangoom bu Turquie ne ko Iran moom
visé wul benn yoon Turquie. Abbas Araqji nee na ko mu ngi moytu ndukkaloo Turquie complot yi nga xamante ni Amérique ak Israël ñu ngi koy def pour jëm a yàq relation yu am solo diggante Iran ak ay dëkkandooram. ba tey mbokk yi ci xibaar yi bu demee foofu ci Liban organisation mondiale de la santé moo xam le ne depuis agression yu Israël def ci kaw Liban ba léegi lu toll ci 486 faatu nañ bokk na si ñoom 84 ay tout tànk ak 44 ay jigéen. organisation mondiale de la santé nee na ñi si blessé nag ci yile agression ca Liban àgg na ci 1313 am na si ñoom 259 yoo xamante ni ay tout tànk lañ ak 280 yoo xamante ni ay jigéen lañ. ki nga xamante ni moo yore wàllu refusé ci ONU moo xam le ne 667 000 ay nit ñoom daw nañ génn seen kër yi foofa ca Liban ci agression yi nga xamante ni Israël ma nga ko fi amal. moom nee na dund ba sa Liban moom daa changé totalement gannaaw bi nga xamante ni Israël ma ngi leen song yu am doole. médias yi Israël ñoo xam la ne 9115 ñoom ñooy sàkku dédommagement ci bile guerre foofa ca Tel Aviv ak ci Asqalaan ak ci Quds ak ci Akka ak ci Tabariya gannaaw bi nga xamante ni Iran bombardé leen foofu noonu bombardement bu méttee métti. am na benn vidéo mbokk yi ñu gis Benjamin Netanyahu 1980 mi wax naan ñun ñooy contrôle congrès ba Amérique ak parlement bu Amérique am nañ fa lobby yahud bu mag a mag ñun lu ñu neex la ñuy def te Amérique mënul su ñun dara liñ bëgg lay Amérique di def. waaw ba tey mbokk xarkat nujum islami ci dernier développement yi benn site industriel bu tudd Mujamma Ruiz nekk ci Abu Dhabi ab drone moo ko bombardé sànq ñuy wax ak yéen. Saoudia Imarat Irak Koweït fësal nañ ne wàññi nañ li ñuy produire pétrole ba àgg ci 6,7 millions baril bés bu nekk comme lu ko média yu Amérique yi waxee. média Israël nee nañ fukk ak juróom-benn ci ay doomu aadama faatu nañ ci bët gànnaar Israël gannaaw bi nga xamante ni Hezbollah bombardé na leen. ba tey mbokk ci xibaar Israël bombardé waat na beneen école civile ci fi nga xamante ni moom mooy ville bi ñuy wax Khomeini ca sowu Iran gannaaw bi nga xamante ni Amérique bombardé woon na benn école xale yu jigéen ca Miinaab ca bët saalum Iran ba faat fa lu waroon toll 168 ay xale yu jigéen ak juróom-ñett ay jàngalekat ci bile école. médias yi Amérique yi ñoom ñoo xam la ne ay conseils yu Trump ñu ngi gëstu di xool naka la ñuy mën a indee ab yoon woo xamante ni danañ mën a dimbale Amérique mu génn ci la ñuy tuddee xëccoo ak Iran maanaam agression yi ñu teg ci kaw Iran gannaaw bi nga xamante ni gis nañ ne njëgu pétrole bi yokku na lool te loolu dafa doon ab pression bi nga xamante ni mu ngi tegu ci kaw Trump. ba tey mbokk yi ci xibaar yi médias yi Israël ñoom ñeene Amérique ak Israël mënuñoo nërmeel Iran mënuñ ko ndax Iran ay ngàndaayam dafa nekk ci ron suuf si ak ay missiles yu am stratégie comme mënuñ faa egg kon ñoom lu gën mooy ñu arrêté guerre bi. Chine nag nee na moom mbirum Modiq Hormuz mënu ci dara lim man daal mooy ñu fexe ba arrêté guerre bi te mu ngi ci dox ay tànk yu am solo ngir ñu amal li nga xamante ni moom mooy cessez-le-feu. ba tey mbokk ci xibaar yi Saoudia ku jiite sharikat Aramco moo xam la ne jeexital yi am ci marché pétrole bi ci àdduna bi dana doon lu gën a garaaw lu gën a nekk kaarisa su fekkente ne ñu ngi continuer di tëj fi nga xamante ni moom mooy Modiq Hormuz. ba tey mbokk yi ci xibaar yi waaw ba tey mbokk yi ci xibaar yi dañ koy jeexalee jamono ji ñuy wax ak yéen am na ay tàkk-tàkk yu mag ak sonnerie yi ñu ngay yooxu fi nga xamante ni moom mooy bët gànnaaru Israël ak gox yi fasantikoo ci digg Israël ni ki nga xam ne am na ay tàkk-tàkk yu mag a mag ci fi nga xamante ni jamono ji mooy Imaaraat ak Qatar ak Bahreïn ak fi nga xamante ni moom mooy Koweït. Washington Post moo xam ne Amérique dafa commencé di utiliser ngàndaayam yu nekk ci côté Corée du Sud ngir di koy indi fi nga xamante moom mooy Moyen-Orient ak ci Inde gannaaw bi nga xamante ni ay ngàndaayam jeex na ci Moyen-Orient
ndax mu ngi ragal ne Iran dina gën a yaatal ay bombardement am Reuters moo xam le ne compagnie aérienne yu bëri ñu ngi commencé di yokku seen njëgi ticket yi gannaaw bi nga xamante ni prix carburant ak pétrole bi mu ngi yéeg bu baax a baax média Israël ñu ne Trump ak Netanyahu dañoo kàcc seeni public di wax naan Iran moom dafa xëtt yile accord te du dëgg média Israël nee na Iran xëttut yile accord te nee na Iran respecté na ko te ñoom nee nañ yoon yu mën a jaar pour tere Iran mu am bombe atomique mooy am ak moom accord kese mais du ay dem ci li nga xamante ni moom mooy ay guerre. ba tey mbokk yi ci xibaar yi Donald Trump sànq daal moom moo ne daal moom mun naa am dana waxtaan ak iranien yi moom loolu la Donald Trump wax sànq xibaar yi nag dañ koy jeexalee ak dernier rapport bi nga xam ne ñu yore wàllum urgence foofu ci Iran def nañ ko sànq ñi ne li faatoogum ci agression yi nga xamante ni Amérique ak Israël ñu ngi koy amal ci kaw Iran di viser ay bërëbu civil ay école ay jàkka ay hôpital ay croix rouge ay bërëbu sportif yooyu àgg na ci 1348 ay martyrs li ci blessé ëpp na 17000 blessés depuis agression Amérique ak Israël yi ñu def ci kaw Iran ba léegi kon mbokk yi ci kanam. waaw mbokk xaarkat Nujum Islami dernière minute talaata fukki fan ci weeru mars 2026 11h56 mbokk yi nag jamono ji ñu wax ak yéen Iran ak Hezbollah ñi ngi amal ay bombardement yu mag a mag fi nga xamante ni moom mooy Israël ci bët gànnaaru Tel Aviv ak ci digg Israël médias Israël nee nañ Hezbollah dafa utiliser bi yoon missile yu am doole yi nga xamante ni missile longue porte la naka noonu tamit Qanatul Manar moom moo xam le ne ab groupe char de combat Mirkava bu Israël ma nga dugg Israël jaaree ci côté miir bu ñu tuddee Miskafaaf daal di dugg ci ay kër yu nekk ci dëkk bi ñuy wax Odessa en même temps avion de combat yi Israël jàppale bile convoi ci ay bombardement ak ay artillerie di dóor pour rek man leen a may ñu mën a dugg ci biir dëkk yu Liban yi jamono ji ñi wax ak yéen ba tey mbokk yi ci xibaar Iran tamit mu ngi lancé waat yeneen missile yu am doole te ñu ngi dégg ay tàkk-tàkk yu mag a mag ci fi nga xamante ni moom mooy Tel Aviv ak bët gànnaaru Israël naka noonu tamit armée bi Israël moo fësal benn menace jëmee ko askan wu dëkkee ci quartier yu yaatu ci biir Liban lawatina banlieue sud bu Beyrouth quartier yu mel ni Harat Harik nga xam ne quartier yi mbokk yi miin nañ ko lool xam ko lool jamono yi nekk Beyrouth foofu lañ nekkoon suñu jàngukaay ndeysaan amoon fa ay xarit yi la quartier la Israël wax ne nañ fa jugee ko nu mu gën a gaawee comme Harat Harik Lakhbariya Laylaki Hadas moom quartier bu rafet la ci biir Liban Burjul Barajina moom foofu mu étranger yi fa lañu ëppee foofu noonu ci quartier bi ñu tuddee Burjul Barajina ak Tahwitat ak quartier bi ñu tuddee Al Ghadir ak Cheyah moom quartier la boo xam moom moo gën a jege géej gi moo xamante ni bu am climat bu neex a neex mbokk yi ci Liban wante Israël mu ngi leen menacé ne nañ fa jógee ko ni mu gën a gaawee te ndax dafay def ay li nga xamante ni moom mooy ay opération maanaam ay agression ci kaw ay dëkk civil ndax yi quartier yi mu tudd yëpp mbokk yi bërëbu civil la ay cafétéria ay bërëbu sport ay bërëbu école kese amul dara lu fa nekk lu war a xeetoog maanaam action militaire